day ñëw dajeeg ëmma ñu bëre lu metti su ko gëddee ëmma xaar ko ñu daje su ko dóoree ëmma delloo ko su dawee song ko ëmma bal ko remplacé ko wala mu ndengeñ ko ñu bëre te dina jël ay coups yu metti te musul encaissé coups yoo xam dina gis ay biddiwu 18 heures 19 heures musul koo daj ci làmb musul jël coup bu metti musul dem ardo musul jàpp mbër ma indi résistance day ñëw rek fàqat sànni mu dem wala mu takk daal di weñ wala mu dëbb naax weñ wala mu daw jàpp sa ndigg wér la ndomba bu di dóor ci suuf day yomb ci moom waaw day attaqué si Eumeu Sène day xaar bu ñëwee bu xefee sax Eumeu attaqué ko moom waaw loolu nga yaakaar rek bu xefee Eumeu def ko Sa Thiès day attaqué de combat bi wax dañ koo teeyloo bi mu teeyee ba xam ni mu teey waratul bi mu attaqué Eumeu da koo attaqué ci biir attaqué dugg si gàddam dóor ko ay gauche droite ba pare ko sentiré ko ci kaw daa ko daa di aj loxo yi korosé ko ba mu digg daa di ubbi Sa Thiès déclenché mbootam moomu déclenché foofu bant bi Eumeu ne këcc fi mu këcc weñ ko na ko jaaxaan na fii mu jaaxaan kon da nga jàpp ne daal kon Franc li mu wax lépp bataille dong la doon waaw bataille psychologique lay def Eumeu Sène lijjantiwu ko sax Eumeu Sène day mbër moo xam ne lijjantiwul booy yi parce que daa am tàkkusaan bu ne du booy yi ñoo ko mën a xañ dara wala ñu koy perturbé psychologiquement lamb laa lay wax damay analyser damay wax Pikine mais dama ni moom li mu jàpp amul laa wax bu mu yaakaar day ñëw ne tibb ñu dem am na doole nangul naa ko am na puissance physique nangul naa ko am na puissance athlétique gëm na boppam entraîné na physiquement mystiquement moralement mystiquement pare na gone la te am na fulla ba agsi te du caaxaanee laa mu du ko fowee te am na gétt mais mi ngi bëree ku mu xamul ki muy bëreel de joxu ko ci respecté wu ko nawloo ko billaay bu jëlee ko Eumeu Sène pare ci làmb ji bu ko Eumeu Sène dooree laaw mu pare ci làmb ji man maa la wax li te laaw bi dajeeg moom bu dalee ci masuwaar yi dootul bëre 30 secondes yi muy wax diggante bi muy ñëw ak bi Eumeu di dajeeg moom bu ko Eumeu freiné ak coup rek dina dem récupérer 15 secondes doog a di kaat est-ce que Franc day wax rek Eumeu di ko dóor est-ce que Franc dina xaar Eumeu di ko waaw du xaar Eumeu di ko dóor du xaar Eumeu di ko attaqué na ñëw ci biir attaque am ci la ko Eumeu di dóor ci la ko Eumeu di attaqué ci kàttanu yàlla mais gisoo ne Franc dafa ñeme Eumeu Sène ñeme na ko trop moo tax mu ñeme musibaam ñeme na Eumeu Sène mais ñeme na musibaam lu leer daa lay wax Eumeu Sène du mbëru ñebe de du mbër mooy ñëw rek takk na ko tëddal mu tëdd dafa daj lu ne ci tàkkusaan lépp lu ñuy xoolee mbër Eumeu Sène da koo daj xam nga ñi dinañ daj lii ñuy daj lee Eumeu Sène lépp la daj loo xam ne dañ ciy xam mbër waada jël na ay coup bëri na fi ay 30 minutes ñaata yoon bëri ay 25 minutes ñaata yoon jël ay épercule ñu àgg ko fa sori mu àgg mbër fu sori lan la ñuy wër ci mbër loo xam ne Eumeu Sène daju ko ci géew nañ ma ko wax takkusaanam ak Gris Bordeaux takkusaanam ak Modou Lo bu njëkk ba takkusaanam ak Zallo takkusaanam ak Semel Faye nan waxante dëgg Eumeu dañ na lu ne takkusaanam ak Bombardier ñaari yoon muy dugg si gardam pénétré ko dóor ko indi ronu ko ba pare fàq ko nooju ko suñu xol ko mu ñëw waaye bàyyi ma boog Tafatine mook Tafatine kan moom mës a taxaw ak moom corps à corps nga def benn dóoral ma dóor bennal musul am Eumeu rek ko def na ko booy bi jox li moom de booy bi nag am na ay atu gëm na boppam lamb yaakaar na ko gëm na ko ndax lamb ci loxoom lay mujjee moom Sa Thiès Boy Niang Reug Reug Ama Baldé Siteu fa la lamb di mujjee ay ñoom Ada Fass fa lay mujj ñoom Jackson gis nañ Parcelles ñoom Daouda Fall fa la lamb di mujj Parcelles dafa ñeme waa Pikine lool waaw parce que dañoo nennu bu Parcelles duggee day am dara dañoo nennu waaw dina jeex si combat bi si kàttanu yàlla yaakaar ngeen loolu hémorragie bi Eumeu Sène dina ko arrêté bu mu jaam gi dagg bu mu jaam gi dina dagg tasar jeex tàkk lu leer laa la wax combat bii nii Eumeu Sène ba kanam la ci teg te ñi muy contactandoo ak ñi muy liggéeyandool Franc yóbbulu leen dara maanaam quoi ñi Eumeu di dajeel di mbëkkanteeg ñoom waaw boo limee sax da ngay juum boo limee benn dul saane rek doy na Xadaafi bu joof yoor moom rek ak mbambulaan gu taxaw la bërigo ak lu teg la waaw lu leer laa lay wax waaw Eumeu Sène du ngaaka de bu ko booy teg ngaaka wala ñu def ko mag la mais mag mu bëgg boppam la fonk ko yaramam mag mu mën xale bu farluwul la xale bu farluwul wala nga farlu ba pare joxoo ko ci li mu moom respecté woo ko 100% da lay juumloo. ñu gis démb bi façon bi nga xam te ne la Franc communiqué bëgg ko dóor ci kaw Ndiago. waaw loolu noonu maanaam xam nga rek làmb moom dubale sax mës na ko fi def sunu papa jooju xaw ma sunu maam ji yàlla na ko yàlla yërëm taxaw na fi communiqué boo xam ne dem na ba ci waa Casamance ne leen Yékini nee na nangama sangam loolu yëpp pour xabtal gaay la rek ñu xataraay loolu pour wane ni bëgg naa bis bi la pour dugal leen ci la rek moo tax parce que boo demee ba jaaxle say mbokk nga jëm jaadu na mu ne sama mbokk njaago yi nangam sangam mel na kuy sañaxal mais benn njaago du dugg ci géew bi de mais Eumeu dafa mel ni bi ko boobu waxee loolu énervé am na lu ko naqari waaw garaawul parce que bu dee wàllu njaago la njaago yi am na benn parti bu ñu am foofu mais Eumeu Sène moom am Casamance yaayam joolaa pire sans la mère bint ngëpp ko ci loxoom téye ko bañ demee Casamance signature ba am na ci ay preuve yu leer yu fee yamuñu Eumeu Sène mu jug taxaw rek biir Casamance dafaa yam ak nit yamu fa ak nit barke yonente bi du cadre lamb ji xam nga lu koy daan du ay ngemb sañ-sañ la ak motivation ak gëm li ngay def ak ñeme waa ji barke yàlla du ay ngemb
ngemb ay 7 mois 8 mois fooy jàppee waa ji Eumeu Sène du jàpp Franc Franc du ko jàpp mais gars yi ne woon nañ mystique du feeñ ci lamb ji laa la wax li ma la wax moo ciy feeñ détermination ak envie ak gëm sa bopp ak indi ndoxtu ak xam nooy contrôler adversaire bi nooy bëreeg moom mooy feeñ ci lamb. nga foog ni tey Eumeu Sène Franc bu ñu nee ci ku nekk jàpp ngeen. waaw buñ jàppantee ngemb baax na ku ne tee ngemb rek des sa morom sa bopp ak a baax ku gën a arrangé. Franc leen na ko doon arrangé mu sëq ñaari loxoom dugal boppam wala boppam génn ci poxutaanu Eumeu Sène ñaari loxoom te loolu bu ko defoon bala kaa def balaa àgg foofu dina am ay uppercut ak ay rafale yu ñëw yoo xam ne buy jàpp du jàppee xel mu dal buy liggéey du liggéeyee xel mu dal mais buñ teentee ngemb ku ne nuyu sa ngemb moroom des seen bopp yi garaawul ba suba Eumeu Sène mën na ndengeñ mën na jàpp devanture taxaw Eumeu Sène loxo yi bu jàppee bu ko neexee doo jàpp amul taay bu nga demee de taay yu digg doom la mais ay loxoom bu jàppee bu la solee doo agsi yow loxo yi daa gudd bu la korosee bu la xañee jàpp doo jàpp bu jàppee ngem mu jàpp ngem bëri rek ndax Franc moom fekk àggu la fa sori du la daan bëri bu bënn amu fa da lay àgg fa sori pénétrer ak force am fiir la doog laa daan fiir la nga déséquilibré wala nga demee côté mu mbëkk la nga jaaxaan bu dee xeex su dee xeex gis nga saa bu doo bokkuñu ni ñuy xeexee Franc day jam quoi di ñëw Franc day réglementaire waaw xeexu réglementaire def mën na door 1000 coups Eumeu Sène door benn coup Eumeu gën a am impact wasam Eumeu Sène laawam bu ko dencee bu la dalee nga pare lenn rek laa koy ragala mu door laaw bi romb Franc mu door ko coup bi lópe balaa dikki falaa da koy tibb foofa da koy tibb day tibb ci suuf la koy tibb wala mu tibb ci geño gi wala mu daw takk ko weñoog moom bëgguma mu door coup romb Franc même bu coup bi di romb sax na loxo bi di kaat si saasi nga am loo ko baaree du la àgg fu sori loolu dong laa ko tiital ci làmb ji Franc àgg ko fu sori mu door coup lópe wala Franc daw takk ko àgg ko fu sori jeex téye ko foo xam ne Eumeu jàppul ay loxoom lang mu wéeru ko jéem ko déséquilibré mais feek ñi ngi doon 0-0 ñoom ñaar wala 50-50 si jàpp bi ragaluma dara ci combat bi te bu dee contact la Franc Eumeu Sène contact na ci loo xam ne 20 minutes yi mu war a bëre fii du ko yëngal waaw ragalul booy bi tamit ñàkku si ay mbokk nga jàpp ni ñoom ñaar fan moo ëpp doole ñaari yoon amu ca de même bu fekkee Franc moo sàcc ci doole tamit du ñaari yoon te mbër boo ko ëpp doole ñaari yoon rek mën na laa daal góor ëppoo ko doole ñaari yoon mën na la daal Franc nag moo xaw a sàcc doole dañ ko koy nangul moo gën a nekk xale moo ëpp puissance physique waaw ñoom ñaar boo leen tegoon fii di leen liggéey loo dara maanaam bu ñu defee ba 100 Franc mën naa def 102 103 continuer ndax loolu ndaw da ciy feeñ tuuti waaye loo waay yëgati Eumeu mën na koo yëgati loo flexionné mën na koo flexionné loo yéeg din mën na koo yéeg din loo arrière mën na koo arrière waaw ndax bàyyiwul boppam waaw du mbër moo xam ne day topp guddi gi di tërërëri wala dara dafa am hygiène de vie moo ko bàyyi ci làmb ba léegi ndax moroomam yëpp kenn amatu ci 40 millions ñi ci des ci làmb sax mënuñoo fayee ko 40 kan moo ëpp pourcent ci ñoom ñaar ci avantage ci combat bi ku ëpp pourcentage waaw pourcentage su may joxe mën naa jox Franc 52 jox Eumeu Sène 48 ndax lan waaw mën naa koo jox waaw foo ko teg parce que ndaw moo fi jëlee mag toujours faveur des pronostics toujours si ndaw bi lay féete ndaw bu ëpp ndaw bu bari doole ndaw bu gëm boppam ndaw bu am assise ndaw bu am fu mu toog am wéeruwaay mën nga koo jox mais du ndaw boo xam ne da nga koy jox ay 60 jox mag mi 40 wala 70 30 du bari mën naa koo jox 52 jox Eumeu Sène 48 wala ma jox ko 51 jox Eumeu 49 waaw sam nañu joxoon 49 mais lu ñu xaaj waa Pikine mobilisation bi ndax Pikine Parcelles la encore waaw Pikine Parcelles la moo tax da dul yomb na mobilisation dimanche fii di yomb dimanche Eumeu Sène dina gis loo xam ne mosu koo gis lu ko mosul topp dina ko topp ginaaru Pikine yi sax dinañ ñëw ak cuuju Pikine yeeg xar yeeg bëy yi ñëppay ñëw lu leer laa la wax dimanche du yomb de mobilisation Eumeu Sène du ko may dara Franc day mobiliser dina def li Modou Lo def yëpp d'accord nañ yàlla na ko yàlla def lambu jikko lu mu bëgg a am waaw ba tey am na ci droit ne Boy Niang laa bëgg am na ci droit ñun ñu ngi koy xaar ñun bàyyiwuñu fi kenn ñun kee moo ñu bàyyi rek Omar Kane Reug Reug mais bu woon Omar Kane heure bii ñun pare nañ ci moom le 29 juin ba xooli leneen ñun bàyyiwuñu ko fi bàyyiwuñu fi moroomam parce que ñun liggéey moo ñu fi tax a taxaw Boy Niang liggéeyoo ko fi indi ak bëre mais nii ay yitteem ak ay soxlaam ak yëpp mi ngi ko reposé si ginnaaw Eumeu Sène di ko jàppale waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko waa Pikine yëpp jaajëf mbër